أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وآل بيته وخلفائه وصحبه أجمعين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi nekk ci biir Sénégal ak ñi nekk bitim réew maa ngi yëkkati kàddu ci ndigalal suñu kilifa di Cheikh Alhaj Malick Abdoul Aziz Ad-Dabbagh mu wuutu ci magam Cheikhul Khalifa Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour wuutu ci kilifay lislaam bi yépp wuutu ci ilimaan yi wuutu ci sëriñ daara yi wuutu ci bépp nit boo xam ne yaa ngi nekk ci biir réew mi te ñun ñëpp réew mi di suñu sang sëriñ bi wax ne ginnaaw bi mu nuyoo mbokk yi ziyaara leen ndokkeel leen ci weeru koor wi ñu bàyyi ko ñaan yàlla mu boole ñu nangul ndokkeel leen itam ci korite gi ñu bàyyi ko ñaan yàlla mu boole ñu nangul te yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yàlla bu mu nekk suñu mujj korite xaaj bi jëm déwén yàlla nañ ci yàlla boole ñi ci yàlla di goreel ci safara itam yàlla nañ ko yàlla boole yàlla nañ ci yàlla boole ginnaaw loolu sëriñ bi wax ne dafa am benn jaamu yàlla bu baax bu ko yëgal wax ko ne ko dañu war a def ñaan def sarax ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu dolli ñu sàmm dolli jàmm ci réew mi dolli ko ci sous-région bi dolli ko itam ci àdduna bi yépp ba ca Palestine fu safara di tàkke ci barkeb kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha allah yal na ko yàlla fay yàlla may ñu jàmm ju sax jàmmi tey jàmmi ëllëg jàmmi barsax yal nañ ko yàlla boole defal jullit amul lu dul ñaan mu ne woon nag ko man ñu def ñaan gii muy bëgg a wax ak sarax bii muy bëgg a wax mi ngi koy yëgal kilifa yi xalif généraux yi mi ngi koy yëgal ilimaanu jàkka yi mi ngi koy yëgal boroom kër yi mi ngi koy yëgal sëriñ daara yi mi ngi koy yëgal parents yi mi ngi koy yëgal dëkkandoo yi mi ngi koy yëgal njaboot gi nekk bitim réew fu jullit mën a nekk rek ñu def ñaan gi tàllal yàlla suñu loxo toroxlu jéggulu baalu ko suñuy ñaawteef ak suñuy rëcc-rëcc yi ñu tay ak yi ñu tayul yi ñu def ak yi keneen def ndax yàlla nee na moom dafa bëgg tuubkat yi inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin ñi nga xam ne dañuy jéggalu di tuub di def istighfar yàlla nee na daf leen a sopp yàlla nañ ci yàlla boole boo tax sëriñ bi ne daal mi ngi ñaan jullit bu nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng salaatu ala nabi benn yoon formule boo mokkal baax na su paree nga def yaa xafaaru soo ko mënee def 1181 moo ñu gënal junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn bu fekkee xat na ci yow nga def 111 bu ñu jégguloo yàlla tuub sunuy bàkkaar sunuy rëcc-rëcc sunuy tooñ xaq yi dox ci sunuy diggante ak yi ñu ameel yàlla ñu jégglu yépp ba noppi ñu ñaan yàlla wàcce yërmande ci suñu kaw ñu jàng yaa raxmaanu yaa raxiimu 1111 ku ko mënul nga def 111 ba tey baax na yàlla boo defee benn mu fay la fukk te benn yàlla xajul sax ci àdduna bi suñ paree ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ñu def ko 4444 ci ko man ñeenti junni ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñeent xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ku mu xat ci yow nga def ko 1111 jël suñu bopp jébbal ko yàlla wéeru ci moom xam ne doy nañu te moom mooy ki nga xam ne ku wéeru ci ginnaawam doo daanu ñu jël lépp delloo ko yàlla xam ne moom mooy bind mooy wërsëgal mooy joxe moo xañi ñu wéeru ci ginnaawam ñaan ko mu may ñu jàmm bu loolu paree ñu tegaat ci astaghfirullah def ko 70 fois yeesalaat suñu tuub
yeesalaat sunu daw rëcc sunuy bàkkaar ndax istighfar dafay far ay bàkkaar tabarakallahu bu jéggalu amee ni ko yàlla waxe ci alquran ci suratu nuux yàlla mën na cee indi ay xéewal teggil ñu ay feebar teggil ñu ay nattu teggil ñu ay catastrophe teggil ñu mboolem bépp fitna boo xam ne doomu aadama ragal na ko kon ñu def astaghfirullah 70 fois soo paree ñu teg ci laa ilaha illa allah ku ko mën a def 1111 baax na ku mu xat ci yow nga def 111 baax na soo paree ñu teg ci yaa xayyu yaa qayyuumu 174 baax na yaa xayyu yaa qayyuumu 174 baax na ku ko mën itam nga def ko 700 fois baax na soo paree ñu def al basmala bismillahi rahmani rahim 787 ku ko mën baax na ku ko mënul nga def 114 loolu daal mbokk yi mooy dog bi nga xam ne kilifa gi nee na yàlla boole na ko ko wax ne ko na ko jàllale ci turam ak turu kilifa yépp ñu jëme ko ci mbokk yi yépp ñu bokk ko def bu loolu paree nag am na sarax boo xam ne itam moo ci topp ku mën a génnee 3 kilo ceeb 3 kilo suukar ak ndox nga jox ko miskin yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw miskin yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw famille bu nekk soo mënee génnee 3 kilo ceeb 3 kilo suukar ak ndox ma tollu baax na koo xam ne kii sa loxo jotul sa gannaaw waaye mën ngaa génne 1 kilo ceeb ak 1 kilo suukar ak ndox nga génnee ko jox ko jàmm yàlla yi mbokk yi kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jàllale mu di Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz ñi ngi ñaan yàlla ñu def ko ñun ñëpp ñaan yàlla mu jéggal ñu sunuy bàkkaar lakk yi xew accident yi xew dégg nga lapp yi xew ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñaan yàlla mu yërëm ñu te jéggal ñu teggil ñu lépp buñ ko defee rek yàlla buur bu baax la dégg nga te ku ko ñaan mu may la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Pape Makhtar Kébé ci ndigal Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz